yani en yüksek saygı full ediyor. Su kadefe mummelna liño tudde sago dafa di farata su ko defé ci walu ngëm sax wax ju bare man nako yak ngëm wax ju bare man nako yak waaw mbel mbel ju ëpp baaxu dama dem Algérie ma ngi and ak Hajj Mustapha Cissé président ba yobante ma ci Abdou Diouf dama ne ko mu set ci ma waaw te itam ne ko ne genn waaw ndax aduna bi legui genn na fi dess waaw liko bax na na ko ko wax cengon sa ñu organiser ñu ben dajé dajé ba ministre yi ci représenter gouvernement bi ñu ngi tok ni mufti ba ngi tok ni chef d'état major général bangi tok ni parce que mom da fay intéressé ci yépp xalé yi ñu chargé culture ñu ngi tok yuri ñun dañ doon laccé ndax sénégal woy kat bo xamni woyam dana genn cadre mel mel dugg cadre universel amna fa wala te mani len amna fa yini nekele tudd mani len qadi ma jaxate kal yini fan la dekk ci dakar mani deggul ci dakar nga dekk ci village ma su fa joge fa la jange fa la magge fa la de munu ñu ko degg ñu ñu waaw est ce que man nga ñu wax ci wayam yi ben ma wax leen aloudu bi taha sayyidil kawni wal urdi mani di moment que tudde ne yonent bi sayyidul kawn pour se justifier il faut que vous présentez ay élément yu nga xamni ci cadre universel la koy présenter leen mo tax wayam mané jogi ci cadre pitchu pitchu bi xew ci senegal dugg ci cadre universel ñu ñep ñu nanguko yini waaw est ce que amna fa philosophe bo xamni philosophe genn na cadre pitchu pitchu dugg cadre universel mani tek nak mujj mani amna fa ñu ni man na mu tuddu mani len serigne youssoufa diop ni fan la nek dakar mani dedet man ca kaw yeul wa lutax nga ni mom philosophe man na dugg ci cadre bu universel len parce que dafa am ben njabotam bu ko laaj diko serigne ndax musique dagan na mu diko laaj ci bi yakuna musique ken du ko laaje ndax dagan na dañuy laaj ndax yiwuna man len ubbi na buntu bi parce que li nu coincé ñun ñep moy ki laaj bu génn 3e siècle ki koy tontu du génn 3e siècle goor gi nak dajina lolu
mais ñom ñepp ñu d'accord ci ni parce que lajine bobu mu wax ni kenn mesul gis lu mel non parce que xam nga li dagante yiwul li dagante yiwul mak waru ci dug donc lajine yoyu jeexna li nga xam ni dagan na wante yiwul mak waru ci dug lolo tax muniko musique ken du laaj ndax dagan na wala daganu dagay laaj ndax yiwul wala yiw bu yiwe mak man ca dug bu yiwul nako mak wat muniko lol la mais lu ko gëna am solo ci sunu temps bi amul parce que ñi ëpp katan ci aduna bi tubab wala benen nit ku wex ëpp doole ñom ñepp ñepp sétatuñu lu yiw ak lu yiwati dedet ñu ngay sét nak ndax autoriser nañ leen ñu def ko wala dedet même bu yiwulit ñu gacc te koku catastrophe la catastrophe la ça il faut le dire mu ngi melni affaire polygamie mu ngi melni affaire polygamie benn kilifa bo xamni ci kilifa yi gëna mag la bok man xamna ko amul benn révolution bo xamni bok ci té itam yalla dogal limu bind ci ay téré ken xamul na mu toll té itam bare na ay milice yo xamni mo len di financer pour wax la ni alal am amul fu mu yam benn bis muy waxtan mak mom fekk liñu jëkka jotale sax moy dama fa don dem ñu jox ko sama coordonnées yoyu may ñu jox ma coordonnées bursette mu ëpp ma yité dal di may wo mu wuyu ko bima yëkëté combiné bi mané allo mu mer nima parce que julit du wax allo da fay wax assalamu alaykum mané ko mel ci charge fekk l'islam défar na téléphone mané ko mel l'islam ba légui défarul téléphone waxatul nak ma défé ni dafa dem sax nek min ci téléphone bu mujju mu ni ma billahi yaa may bëgg ray fi mo ne dal di ñew sessi mu ni mu wax nga lo xam ni mu grawé dafa parce que yonent bi bu muy wax wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwa wa min ribat al-khayl mu ni ma bobu julit yi bare wuñ légui 1 milliard et demi lañ te ba légui julit yépp dañ leen yi def te tejju ñu seen gemmi kon kay tej seen gemmi jotna 1.5 milliard yonent bi am ko te mënu ñoo defar bekan bekan la wax koku jaadul koku jaadul ma wax koko nak ñu continuer di ci waxtan ba mu laaj ma ni ma dafa degg ni serigne yi fi ay polygame lañ ay polygame lañ man ko okay koor ci dal mo fexé mu ni tay mu dé ni ma ko gëm yonenti ki du nek polygame mané ko boulé fi ci yeen mané ko man ngeen ko téré parce que man na jur déséquilibre au niveau de la société mané ko mais boulé ci ñun du jur benn déséquilibre au niveau de la société mané ko lol nga wara sét mën ko gis nga li yaq yep moy nangam aram na nangam dagan mais su fekkone ni dañ nan nangam da fay yaq c'est-à-dire da fay jur déséquilibre au niveau de la société ku nek war na ni ah nan ka wattu bok mais lolu amul dañuy fekk lo xamni lu subjectif la te moy ni nangam aram na bu ko defé nga di wala nangam dagan na bu ko defé nga précipité ci te fekk mo bi bu subjectif la il y a absence d'objectivité motax muy mom jindi ne bu fekkone dañ ko soppi kon buntu dana mana am maniko ben garab rek mo bon ciar ya bon bankhas ya bon garab ba bon ren ya bon moy bak bokale ak sunu borom maniko leppama bon maniko wala leneen luñ la ni bon na
yonent def nako ci yonent yi pour wax la ni li siwel ni ken dotu ko def moy dafa jur déséquilibre du lenen nak andiko yonent yalla Suleyman amon na ñetti téméri cioro ñet waye ci jamono da wul jur déséquilibre lutax parce que bu len dencul duñu am ku ñu sé parce que ay dominique ñu yow lañu tebbitisé balen di amé mom rek moko man ndax nanguna alalu ñep nanguna alalu ñep il faut que mo accepter nak pour entretenir le il le faut absolument parce que gëna watul dar mom rek mo am lo rek la mo am ñetti téméri cioro ak lu ko doublé ci ay jabar sétal lool ken du xif ken du mar ken du ñak takay parce que man nako budget ma gëna ci lolou motax buñu né yonti yalla no jaxassona ak domam bu jigen té bu fekkon dafa aram ci jamonom du ko def parce que ci jamonom aramul won parce que du jur ben déséquilibre ci ndax dañuy neub dañuy yemalé sen bir buguñu ñi len nonu jot ci lolou motax yoyu yonenti dañ koy def motax bi mu juré déséquilibre nak lañ dañi ah attention koku lool rek la buñ ko jangalé won nit ñi nonu bañ ko def benn mo bo xamni bu subjectif la ku nek ragal ko boko diñ ko def nak waye da ngay laq lool mo lay xañ sa dignité mo lay xañ sa dignité toujours motax gor gui Youssoufa Diop bo xam bop lu ko upp solo parce que suma tourando amon na orchestre ki nga xamni itam mom lañuy wax Imam Farabi mom mo inventé instrument musical bi ñu tuddé qanun wa té non seulement philosophe la won mais mystique la won c'était un mystique wa té mi ngi dem tam bare wol sax mi duggal na ci ba inventé ben instrument musical bu ñu tuddé qanun ta qanun ñett la tubab yi canon lañuy wax tubab yi canon lañuy wax wa canon bi fi fete sharia moy loi wala canon bi fete guerre koy xarel fetal ko wala canon bi firi musique nga xamni da bay jexital ci jikko ñet yi lañ ne moy defar do ma dem wa pour wax la ni mag ñi xam nañu luy musique xam nañ ko amnañu luy musique ma ñett yoy rek fi ne qanun bu delu ci justice qanun bu delu ci guerre qanun bu delu ci musique yi ñett qanun ñoo nek mais ñett yi rek ay defal jiko doom adam lolu motax rek bu yiwe baxna bu yiwe rek baxna bu yiwul bu dagane bu ko jere koku non rek la mu xaw delu nak ci projet yi humanité bi am xam nga yonent bi ci bopam dañu koy jangal té lu am solo dafa am nu ko ko yalla waxe waye lu amul solo itam dafa am nu ko ko yalla waxe parce que yalla daf ko wax ni ko na def tatabbu fi ma yata'allaq bi hayat yaqub xam nga ci ibrahim yalla wax ibrahim niko watul sabay watul sabay ndax sama non
Ibrahim bobu yalla jox ko ñaari dom Ismail ak Ishaq ñuy wujje ci bir kër gi ba def ñaari tendance tendance bi jur arab yi tendance bi jur juif affaire ba di dox ba histoire yaqub ñew parce que yaqub Serigne Babacar dan na wax ni sax moy Israël mom ci nam ko dan waxe muni parce que Yaqub mom lañu tuddé won Safwatullah tanena Safwa moy Isra néna il moy Allah wa motax ñu ni Israël wa mom yoyu kuko dan yittel waye di serigne ci dess amna benn goor bo xamni senegal yeb mo ci daxone jangale sira waye docc wi ñu wacc won suñu mama hawa dunduna ba de mënu ko tut lesa ndax sarna diba la ko dan tudde te doñu saran dib la tut té mo fi daxone jangalé ndaysan waye mom sarna di rek la dal do wax sarandib seigne babakar mo jindu ko yang beugere nit ñi kenn do wax sarna di way sarandib lañu wax même dimash sax mënuko tudd dam sax lay wax lay ndaysan té mo fi dax jangalé sire waye yeenam ne ko ci boko waxe mo ni sama fu ana dëkk ni mbiri yaqub dafa doy waan suñu borom top ko mok yonent ci seet fi mu jaar yépp dom ibrahimi ishaq ak ismaïl lan lañu doon xëccu ki ni ma gëna yey ke leni dedeen ma gëna yey dom nak bu mu jur li mu jur yeb xëccu bo xamni ba légui kenn noppalot ba ni ci goor ga yaqub leppam yaqo ci dom yi mu jur seen lepp yaqo ci nax rek sababu yusuf te mo leen gën tuuti waye ñu tugal fu dara xajul mu nek affaire ñu top ko bakkan ak lu kenn xamul ciowli fi arab yi jaar fi juif yi jaar fi nit ñi jaar fi di sow fan la sow bu mujj lool rek la yalla bëggoon won yonent bi diko laaj projet bu am diko won projet bu am jëriñ ak projet bu amul jëriñ su ko defé bi yaqub amé chance dajé ak yusuf té yusuf nek dunduna déw té nek yusuf alkool amna nguur ma nga ci égypte ba mu dem fa mok mbokami lan moy mujjii moy mu fon ko waaw li ciow li bari li xëccoo bi bari at yi mu traverser ben phone ci ben minute mo jexal projet illa haja li nafsi yaqul qada bu ko defé ñu duggal ci affaireu iskandarul awwal duggal ci histoireu ñom napoleon bonaparte duggal ci projet yépp du passé illa haja fi nafsi yaqul qada duggal ci projet napoleon bonaparte duggal ci affaireu Russie dougal ci ñi ci dess général de Gaulle ak ciowam ak da fay défendre France delu ci ñu dakk ko jëlat ko dakkati ko mu fever genn rew mu ñu folli ko illa hasbi nafsi yaqul qada donc ba ngay ñew Sénégal sax waaw
PSNG, PDSNG, ñu ngay xulo Ablaye wa da ngay renté Ablaye Abdou Diouf nangam nangam ñu ngay wasé nangam bañu xéni Ablaye wa da dakna Abdou Diouf illa haja li nafsi yaqul qata wa non rek néna projet yépp non la bé bu ko défé amna lu culture tubab yi sakku ken man ko ñak bañ def waye itam xam ci fo yamit baxna ayul nak waaw nga xam ci fo yam baxna ayul nak xam nga waxna la ni affaire guul fitna bu ne tek nañ mako ci parce que rek neena guuy du yalla waye man nañ ko jariño xam nga parti bi moma répondre wax ni ñom ken du len genné ci sen ada nangam nangam sengor ni ma santani wo mako mané ko xamna ko parce que kiko don wax degul swap degul wolof ça il faut le dire mais souk setlo ba setlo yoyu mingi fi di jar lu né te jarul dara il faut que nit ñi xam sen priorité buñu xamé sen priorité rek crise yi dana wañé ko waye suñu xamul sen priorité lu ne dañ cey nek di so té duñu xam lan té il faut éviter ça motax toujours bu le kilifa djégé del jang lam ñu dëkk boy waxante ak mom da dafay amé jëri waaw bari nek kilifa guñu la ni kenn ñamé wuko té bo waxé ak mom ci langage dëgg rek mu sopp la man xamna ba tax na itam diko jang baxna la ñun dañu mino nit ñu nga xamni yalla daf leen mayon lool ñuy jëfënte ak ñoom ci bobu côté man na am nak ñëpp bokku ñu xel waye itam yow li nga wara kontel lola lola rek ci ngay konté bu ko défé yalla moy xam lu muy barkel ak lu mudul barkel bu ko défé lélé kilifa songu la néla nangam moy am nga téy rek nga téy rek wéet ak mom ni ko li nga wax ni moy am mënul nek waaw mo ni la lutax nga ni ko nangam ak nangam tax mënul nek bu ko défé bu féké yalla sétal na xolam bu jappelé soppé wé bu féké kilifa lu mu yëkëti ci musiba nga ni ko lool la catastrophe lu mëta watul ñun dañu ko dundu dëgg suko defé rek bu crise agé fi lolou da fay mat ñu def ci très attention dama am ben tante bo xamni moma bot Serigne Babacar ko yar miskin sin la nga dëkk sin muy tan ñi la musuma gis mu ko dëgg ko mom ak ku dëgër fit ko mom masna saga nit ba mu am crise cardiaque yalla xam na ko ndax deugar rek benn bes Serigne Babacar si warate ci tiow fi mu deglu ko ni ki du philosophie Serigne Babacar si nit ko fi dugal dal di ñew fekk si ma Dakar wax mako ni ma demb ci dimanche di ni goor gi waxe du philosophie man xam na ma dal di jël auto rek wul si ciow nak la gis goor gi fekk ci beccëg la na dama jël yor yor la jël auto ñew mi ngi wax sax nan ma a li dé farata la ndax bo xasse ni ma ngi ñew mak sen day dotunu xam fu ñu ne lu dul auto bi ñew la te yow do ñew lu dul 3h du matin
motax duñu gëm bëtt mukk te auto bi déggunako mu tér ci buntu motax di ñew ne bëcëk baan na ci nak maniko faral sa rek ma taxaju sa warati dimb bi ñepp wax nañ li du sa philosophe mu ñu tek na bo mu jëm ni ma ñaari gordé bu ñu xey te bokku ñu fu ñu joggé wax la ben dëkk yalla leen yabal nima li nga ma wax mom la ma sa yamare ci di ko ta wax kon nak dotu len ko deg mukk ci sama lam xam nga koku farata la parce que ñu bari defa nañ ni dañ ko wara bayyi mu wax lu ko neex ta lolu mënul nek wallahi ndeysan wallahi ndeysan mako ko wax dama koy tag nak dama koy tag wallahi on ko ni ko rek ni la waye nak itam ni la waaw rek dañu dem ci li ñuy tuddé al ihram moy li ngeen di tuddé pyramide ñu défal ñu spectacle son et lumière mu yéme lol amna ci ben pyramide bu nga xamni ñetti million ci brique la amna ci brique bu pesé 30 tonnes té ñeko doon yëkëti amuñu machine bu len ko yëkëti ñuy sét nak fan lañu tek sen tank ba man lool ba nga xamni liñu mujjé ñun ñëpp moy boba cravache amul tagaté amul nek mo len ko taxamat wa gor boko taggé ray ko wa da ngay wañé énergie baxul baxul gor kenn du ko tagg baxul wa ndax da ngay dam énergie wala nga jël yeen liko kay liggey teye yeen baxul da ngay dam énergie baxul suko defé li bax moy nit ki ñu bañe yaq batinam ta tagate dafa yaq batin yeet dafa yaq batin ñom kenn yaqul won sen batin parce que gisunu won ku len tag gisunu len nit ku len taxaw ak yeen motax ñu liggey liggey bu dol non mais tay lo xew ku nek ko bis gemign ni da ngay tag sen nit waaw wala nga outal ko yeen te teguloko ci yoon su ko defé li hajjaj waxon xam nga hajjaj wax nako dañ ko nommé chef de police diko pour mu sécuriser djulit yi ni mu ni bala ma sécuriser djulit yi sécuriser alcorane ba nopi parce que alcorane amul tomb kon bo legué kenn duko jang kon nako wutal tomb setel un chef de police mo tomb al quran te bu ko deful won ñi ni ñoo remplacer yonenti bi dañ ko def pour wax la yit li ñu la jox importance bi mo am ba ca teggu moy abadile yi laqu ci kaaba gi te yonenti bi wax ni ku laqu ci kaaba gi mujj nga mom mu bëgg dindi lolu en tant que chef de police te gannaawam ci yonenti bi la koy seuss pour dindi ko fétal lolu naka la koy dindé doomu sayyiduna abou bakr def lo xamni wax nañu chef de police bi ni ko du yoon mu daw laqku ji ca kaaba ga te yonenti bi wax ni nañu ma ormalal kaaba ga ku fa laqku mucc nga mu dem laqku fa chef de police bi lu muy def dem jeli catapulte ad dababa yeah.
bobu yi tuba bi yetu de char amagul bobu catapultement ñew ba djub kaaba gi rek bombarder kaaba gi tak ko ñepp ni jantu du ko fenk len xamulen la xew gis nga togn kat ye tax yonenti bi wax lolou te koku mom epp nako lol lay dindi tay wa ba ken dotul togn dem di la ko ci kaaba gi deja togn nako mota ñu muju ko tabaxat waye mag ni dañu wax ni di len jaaxal moy lañ dañ ñu won du yendu ta deew me dundu na lu ko neex ci dundu kérok ba mu dé ñu diko yob né ñu jawu ji dafa xey lit ko leñ ba ñu ni wa aljana wacc nañu pour japp ci deew sétal lool pour wax la ni lu nekk xam ci sa bop rek mo ci am sol waaw waye foye ko nak du baax foye ko mom modul baax mais fekk kilifa